waa sama gars yi nuyu naa leen ci lu ngeen nekk waa ma ni maa ko diggee woon di goûter yi commencé na waaw école comme ubbi na tey daal sama xel dafa dem ci ay croissant au jambon vite fait bien fait ku ne mën nga defar croissant au jambon sax waaye idée la ndax Alphie Cuisine dugal notification croissant au jambon ñëw waaw daf lay permettre yow yaay ji wala papa ji nga dem dugg sa jambon bu doy jënd sa ay croissant yu rafet dugg defar sa ay croissant au jambon mën nga ko defar la veille bu ko defee bu gënee gi yeewoo rek nga daal di ko koy tàngalal mu daal di aywa nañ dugg ci biir waañ bi dafa sunu ay croissant au jambon recette express lay doon idée de goûter école ubbi na sama gars yi aywa ñu dugg ci waañ bi defar sunu ay croissant au jambon yu saf sap nga ni lan kenn du yéen waa ay ca sama gars yi j'espère que yéen a ngi ci jàmm nuyu naa ñëpp recette express waaw maa ko diggee woon goûter yi faw mu wàcc bu doon benn yoon par semaine sax croissant au jambon ku nekk mën nga ko defar waaye nag idée la rek bu ko defee Alphie Cuisine notification bu duggee sa xel dem ci croissant au jambon nga daal di wut tarkaala sa jambon bu doy wut sa croissant bu doy waa Léa moom nee na moom croissant bi neex na ko moom ngeen di dégg noonu ci suuf léegi man dama wut croissant boo xamante ni pour changer toujours ci croissant au beurre yi donc bii dafa am ay tuuti céréales ay graines yuñ ci def donc yooyu tamit ay idée la yoo xamante ni pour mu varier la genre fromage vache qui rit wala fromage à tartiner rek boo ci am baax na mën nga tamit def sauce béchamel voilà léegi moom la ñuy njëkk lal ci suuf bu ñu defee sunu fromage ba pare def nag sunu jambon dinaa ñëw ci recette jambon yi waaw am naa fi ay recette jambon yu forox toll yoo xamante ni day wàcc ci Alphie Cuisine sama gars yi ma leen di nuyu nag fu ngeen toll rek Alphie Cuisine mi ngi leen di nuyu di leen ziyaar waaw léegi su ñu defee sunu fromage à tartiner jël sunu ñaari dogu jambon def ci bi jambon de pavot la mooy dinde jambon de dinde jambon moom léegi bëri na am na fépp nga daal di jël nag sa ay tranche fromage yaa xam gouda nga bëgg wala emmental nga bëgg wala entremont wala mozzarella voilà moom la ñuy jël tamit def ko ci biir daal di tëj ñi nga xamante ne am nañu four dugalal ci four bi na fa am 10 minutes fekk fromage bi sey ñi amul four dañuy jël papier aluminium laxas ko ci croissant yi teg ko ci poêle bi wàññi gaz bi tëj poêle bi donc soo tëjee poêle bi dafa lay permettre nga tàngal croissant yi fromage bi sey te du xëm pour ñi nga xamante ni cuisson à la poêle la ñu bëgg da ngay jël papier aluminium nga laxas ko ci croissant bi nga xamante ni def nga ci jambon def ci fromage ba pare teg ko ci poêle bi wàññi gaz bi tëj ko donc soo ko fa tëjee bàyyi ko fa benn 10 minutes di tourner waat da ngay am le même résultat que ñi nga xamante ni ñoo am bu four voilà comme ni ma ko waxee woon ci vidéo bi wutal sa jambon bu doy wut sa fromage wut sa thon jënd sa légumes yu bëri jënd sa fruits yu bëri parce que goûter itam dafa war a ànd ak fruit jënd sa bisaab wala sa buy jus de bisaab jus de buy jus de mangue jus de daqaar wala jus de madd am na xale yu ñeme yu forox kat daqaar bi bu leen reetaan waaw kay léegi nag wut sa ndox xale dafay naan ndox et puis di jël ay bâtonnet carotte ak ay bâtonnet de concombre di ko dugal ci biir goûter yi ak ay tomate cerise am na sama benn suiveur bu ko wax lu am solo nañuy jàngal xale yi ñuy lekk ay légumes pas seulement ay biscuits voilà mi ngoog maa fi jaaroon de sama gars yi lii rek laa fi wàccee nii ratat vite fait waaw kay je vous souhaite une très bonne dégustation bu leen fàtte nag abonné wu like partager comme ni ngeen koy defee saa su nekk recette baa ngi ci TikTok mi ngi ci Instagram bi dugg na YouTube dina dem Facebook aywa jaajëfal naa leen on se donne rendez-vous très bientôt bonne dégustation et très bonne rentrée